أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي جولي بوكي طالبي bokki famille Maam Moussa maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen sant ak gërëm ci ànd bu rafet bi nga xam ne lépp tënku na ci mutahabuuna fillahi lépp tënku na ci ak soppante ak safoonte ngir jëm yàlla ji ñu ngi sant yàlla ci loolu nu suñ borom defal suñ borom boole nu mbir yu bari yoo xam ne lu ci nekk rek laaj na ak dëral ak feddli muy mbokkuk diine waaye boole ñu itam bokkuk deret boole nu bokkuk taalibe boole nu bokkuk dëkkandoo ñu jaxasoo ci yu baree bari ñuy am mbégte mu rëy ci jataay bii nga xam ni bokk yi taxawal nañ ko tey jii ngir fàttaliku kenn ci way sopp yàlla yi way jublu yàlla yi way dëgmal yàlla yi muy sëriñ Ibrahima Fall borom Daaru Fall te ñenn di ko wooye sëriñ Moor Birangaan Fall muy jëmm ji nga xam ne moo sañ ci dëkk bii di Daaru Fall ci turu wala ndigal lal sëriñam ba jëwrinam ja nga xam ne moom la tànnoon doxale ko digganteem ak boroomam mooy Seexul Xadiim jotaay bii ngeen ci amal rëy na rafet na neex na lool itam mboolem ñi fi jaar kàddu yi fi rote kàddu yëpp kàddu yi jàngale la kàddu yi yeete la kàddu yi yee pastif la itam maanaam soññiwaat pastif yi ngir xam la ni mag ña moom ku leen di roy dangaa war a bar ku leen di roy dangaa war a dër ku leen di roy boroomu muñ nga war a doon ku leen di roy itam ku wan addina ginnaaw nga mën a doon ndax ñoom la ñu am lépp dox ci yàlla ak muñ ak dal ak séddoo yàlla daf yàlla muy seen ci rek leen ko mayoon wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuh moo doon seen dund ko kon jataay bi am na solo lool rëy na rafet na te sedd na xol alhamdulillahi rabbil alamin ñi ngi dellu di sant yàlla di am mbégte mu rëy ci jëmm ju tedd ji nga xam ne moom lanu yendoo fàttaliku ci barab bii di famille Maam Moussa muy Cheikh Ibrahima Fall borom Daaru Fall te mu siiwe Maam Moor wala Sëriñ Moor Birangaan Fall borom Daaru ni ñu ko baaxoo waxe ci taarix léppam sowu jant la ndax way juróomu góor Biram Aram Sappir wala Ibra Biram Sappir ñaari yépp noonu la way juróomu góor woowu Kajoor la ndax Déthié Fu Njoogu mi leen meññi Paaleen Dédd moo doon ab dëkkam waaw Paaleen Dédd moo doon ab dëkkam kon Kajoor la sowu jant la ci way juróomu góor te mooy seen cosaan ñoom ahlu Paaleen ñëpp ñu ngi soqi ko ci jëmm jooju di Déthié Fu Njoogu bu dee ci wàllug way juróomu jigéen soxna Faat Cuun mi ko meññ itam bàyyi ko fu ñuy wax tund Cuun itam ku ne xam na ni Kajoor la sowu jant la waaw soxna Faat Cuun
gëstu yi nu ci def xamal na ni mi ngi bokk nag way juru góor ku ñuy wax maam ma faal cuun ku ñuy wax njafali cuun meññ leen muy ki sañ ci tund cuun loolu moo tax borom dëru ak njabootam yépp def askanu cuuneen ñuy seen kër yi maam di seen kër ndijaay kon borom dëru cosaanam yépp kajoor la fi la ganee jamono kajoor la la ganee jamono ci dëkk bu ñuy wax Lubuk Faal ci ñaari way jur yu tedd yooyu soxna Fati Cuun ak Biram Aram Sapir ñoom ñoo ko meññi ba matee dal jàng lañu ko yóbbu ca kër bàyyi taxam ni ko ñu baax ñëpp baaxoo def muy joxe seen doom ci seeni bokk ñu jàngal leen te yar leen. ok, xam ngeen ne askanu Faaleen day askan woo xam ni askanu kilifteef la rawatina néeg bi ñuy wax ngose ahlu ngose yàlla da leen a dimbali mag ña ci kilifteef lañ daan dox mag ñi ci kilifteef lañ daan dox ba noppi amee woon doxinu yaaramit wun daan doxee te moo doon am sa doom yëkkati ko jox ko sa mag wala sa rakk wala sa ndijaay ñi ko yaama ci doy ci yaram akum njàngam borom dëru noonu la ko way juróom Biram Aram Sapir def te mooy da ko jébbal Biram Isa Njaga Njaay mii way juru Sëriñ Ibra Ngoone Tine fekk na it Biram Isa moom itam nootoo day néegu way juróom wu jigéen waaw nootoo mooy néegu way juróom wu jigéen foofee la jànge lu ëpp ci ndawam fa la ko nekk mag ñi noonu daan nañ ko def muy jël seen doom jébbal seen ndijaay wala seen bàyyi tëx gis ngeen Seexna Xaadim jaar na ci ñox Sàmba Tukulóor ka jaar na ci Tafsir Mbàkke Ndumbe jëkk muy dellusiwaat ci way juróomu góor waaw loolu mag ñi def nañ ko da nga daan gis ko ganee jamono Bawal yaroo ji Saalum wala mu jàng ci fa mu yaroo ji Jolof wala mu jàngi ci fa loolu moo doon yar yi nu ñu baax ñi rek mooy wutal ko jikko yu baax tàmmal ko kilifteef it te mooy mu génn ci àddina bi dox ci jaww yu wuute gis ay jëmm yu wuute ku ne nga root ca jikkoom aku meloom waaye ñu faggul la yar boo xam ne boo dellusee di nga manek ñooñ àll di nga manek ñooñ dëkk loolu moo waral borom dëru way juróom joxe woon ko mu dem jàng ji nootoo guy jama foofee la nekk di jàng ba way juróom faatu mu faatoon mu wéyal njàng ma ak ndénkaanal way juróom woowu ba ni mu ñëwee ndogal jëng yokk seefi alluway alxuraanam bokk na ci li mat a bàyyi xel ci mbirum borom dëru mooy gane ga jamono di ndaw ñu joxe ko ab jàngu mu dem jàngi lu ëpp ci ndaw yi bu ñu demee ba xàmmee buñ noppee gis seen way jur dañuy daldi fent aw yoon moo xam yoon wu gën lay doon wala yoon wa gënul waaye borom dëru dafa daldi jàppe ji Biram Isa Njaga Njaay muy Biram Aram Sapir ci moom maanaam da ko daldi jàppe rek muy bàyyam daldi wéy na ko way juróom dénke woon la way juróom bëggoon ci moom mooy mu man alxuraan mu doon doomi soxna jun waajal waaye tawfiix ja mooy boobu ko way juróom bëggee ci moom bi way juróom génne àddina dafa mel ni bëggu boppam ak bëggu way juróom la daal di jël feddalee ko ci ginnaaw bàyyi taxam boobu di Biram Isa Njaga Njaay ngir xër ci alxuraan ak booba
mag ñi leen daan def rek nga xam ne dañu daan wuti alxuraan ba Ndar ñii di ko wuti ba Kokki ñii di ko wuti ba Bamba ga ca Saalum ñii di ko wuti ba Mbàkke Doodi wala Mbàkke Saañanka fu ne nit di fa bay boppam ngir am alxuraan noonu la yàlla defe woon ndogal jeng bokk ci naanukaay yi alxuraan yi waaw bokk ci naanukaay yi nga xam ni ka fa dëkk borom alxuraan la muy suñu maam Moor Ma Ndaw Jeng waaw doonan xaafis doonan ku yàlla may ci alxuraan mbooloo mu bari sowan fa moom di fa sàkkoo ji alxuraan bokkoon na ca mbooloo moomee sama maam ma dem ba soxna kañ ji da nga xam ni moom meññi sama maam Daam Kañ ji meññi sama waajur muy soxna kañ ji sama maam ma dem ba soxna moomu la fa borom dëru nekkalan ci suñ dogal di jàng alxuraan foofee la borom dëru mottilee ba nekk xaafis wattu alxuraan waaye nag dal di dolli ak bëggam maanaam yokk ak bëggam ci alxuraan te mooy alxuraan des ko war a jàng mokkal ko waaye des war a xam li alxuraan digle ak li mu tere des ko war a xereñe waaw xifzan des ko war a xereñe rasman des ko war a xereñe tajwidan des ko war a xereñe maanawiyan xam maanaa yi xam asbaabu nusuli yëpp des ko war a xam ci alxuraan kon alxuraan mokkal ko rek du doy mag ñi ñàkk xam ni alxuraan mokkal ko rek doyul moo taxoon ñu daan wax ni am kaang rëwul soxnaam moo tax ñu daan wax naan kaang mu góor la mu jigéen buñ ne kaang mu góor la lañ ci jublu mooy ndax maanaam mokkal na alxuraan ba noppi mën koo firi bu ne kaang mu jigéen la dañ naa kon daa yam ci mokkal alxuraan waaye mënu koo firi moo tax ñu daan def teqatle googu mooy kaang mu góor la wala mu jigéen wala ñu ni alxuraan daal boo ko mokkalee dong yam ca rawoo sa soxna mooy boo xamagul la muy tekki boo xamagul yi mu ñëw di ko tere ak yi mu ñëw di ko xaraamal ak yi mu ñëw di ko daganal doo mën a atte looloo tax borom daru ca na mu ganee jamono ci kilifteef rek ak suñ borom daal di koy gàcc lu baax rek nga xam ne ci lu baax rek ki la daal di gaw loolu moo waral bi mu ñëwee ci Serigne Mor Ma Ndaw Jëng ba mokkal alxuraan itam te booba Serigne Mor Ma Ndaw Jëng ak Serigne Mor Ma bi ñooy magi sowu jant ci alxuraan booba ñooy magi mu am ci moom ndigalal di dem ci suñ Madina bu jàngee ñibbiwaat nee ñu ba sàkku ndigal ci sax fa Serigne Mor Ma bi sax fa nag wéyal am njàngam lam doon wut fekk na ko fa mooy xam-xam ndax Serigne Mor Ma bi da doon jëmm ju yàlla mayan ci alxuraan waaye mayan ko ci xam-xam booba ci kàngami xam-xam yi mu Sénégal la bokk waaw kàngam ya mu daal di dem nag def ko sëriñam sëñ Mor Ma bi yëmul woon ci jàng ak jàngale waaye cheikhu tarbiya la woon mooy sëriñ boo xam ne day yar ruux ndax booba bokk na ci yoon yu mu ko jaaree woon mooy wirdu tijaniya yu mu daan joxe te ku ne xam ni awraad yi wird yi joxe gi ñu koy joxe ngir yar bakkanum nit ki la tàggat nit ki ba xolam ak léppam suñu borom rek nekk ci bokk na ci njariñal leeral gi ñuy leeral jaar-jaaru borom daru bi mooy dañoo bëgg ñun ñëpp ñu jàngatandoo ne diggante bi mu gënee jamono ci way juróom mu mata dal jàng mu joxe ko ba bii muy ñëw ci sëñ Madina nga xam ne nag booba sañan naa mën a xàll yoon wu ko soob sañan na ko mën a xàll
ba fii nuy gisa daal gisagun lu dul ko yàlla teg ci yoon te mënu ko wàcc. kullun muyassarun lima xuliqa lah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ne ci nit ñi suñ borom jàpp ndalal na ko yoon wa tax mu bind ko. waaw borom Daaru dafa bokk ci tawfiix ji, dafa mel ni suñ boroom da ko bind rek ngir jëmmam ja. waaw ndax day am ñoo xam ni xeej ji suñ boroom lañu nga xam ni suñ boroom da leen di bind ngir jëmm yàlla ji rek, seenu ndaw seenu mag lépp noonu la. alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujaba. mooy koo xam ni ni ñu ko xamee ci bëgg diine ci màggee ma ku wéetali yàlla mag sopp yàllaam ba muy doon xaleel noonu la ca mel. borom Daaru noonu la mbiram meloon. bii mu nekkee ci sëriñ Mor bi di jàng bam jox ko wirdu tijaani mu di ko liggéey, bi matee deñ ci sëñ Madina jox ko soxna suñuy wax Mareema Saar ku ñuy wax Kumba Faal mooy woy juróom. Kumba Faal la sëñ Madina dencoon, Mareema Saar mu jox ko borom Daaru. waaw loola firnde la ci ni suñ borom daal di dëppale di mbiram ak sëñ Madina. waaw ni ko suñ borom dëppale mu sax ca loola, ànd ak moom rek ca xam-xam ba jaamu yàlla ga ba sëñ Madina sañcal ko nga xam ni léegi nekkatul ak moom Madina waaye da koo sañcal dëkk bu ñuy wax Màkka Faal. mu daal di féete ca Màkka Faal wéyal jaamu yàlla googu. jëkk muy jógee Màkka Faal la ko suñ boroom wan maanaam la suñ boroom fob leeru borom Daaru sóob ko ñu baree bari ba léegi nag mbiram génn na sowu jant, waaye mi ngi dem ba dugg ci réew mi barab yu bari ñu ràññee ko fa. ba suñu maam ju tedd ji ñuy wax sëriñ Mudu Ba Màkk ne ñu mi ngi jóge fu ñuy wax jër yi baax ci njaambur la ñëw ànd ak borom Daaru ci jamono yooyu, ba bi borom Daaru di ñëw leex mu fab Màkka Faal rafaatale ko ni ko yow laa ko rafaatale. waaw kon diggante boobu borom Daaru nekk nag nga xam ne dundam gépp wut mbaax la, dundam gépp wut ab cër ci boromam la. xam ni xamuñu fu ko àddina këfe jëme fenn. loolu moo sax ca moom ba bi muy sañc leex. te ñu bàyyi xel ne nag sunu sëriñ Cheikhna al Xadim ku bari woon lu muy randu la ci dëkk yi. bu nekkee fi diir dem randu lépp booba wut mbaax ak rawale sa diine la. rawale diine sa njaboot ak wut mbaax ak it takk saw fit ci sa borom, maanaam takk saw fit ci sa borom. waaw nga xam ni fu jëm rek xaysuma tuwallu fa samma wajhullaahi, maanaam fu ngeen mën a dëgmal jëm rek yéen a ngi jàkkaarloog seen borom. waaw fu jaam jëm rek mën naa wax ne sama xar kanam gi mi ngi ma teg ci xar kanam suñ borom bu fekkoon ne suñ borom ku ñuy melal la ci xar kanam, waaye nag laysa ka mislihi shay'un. borom Daaru dem leex lépp ngir yokk diine ji ak ñoŋal ko, te ñoŋal diine jeeg yokk diine jeeg sàmm ko du mën a am ci lu dul wéet waaye ak di bay di dunde. xam ne doo wékku ci nit ñi da ngay néewub jaxasoo. loolu dunduk tasawuf gala. waaw moo tax bokk ni ci li ñuy jànge ci dundu borom Daaru mooy maanaam suufi yanke ga woon ca moom. ndax lii ñuy wax di ko nettali lépp kat boobu borom Daaru ci diggante fanweeri at ak juróom jàpp ñeent fukk la nekk lii ñuy nettali. waaw
li ñuy nettali booba ci diggante ñeent fukki at ak juróom jàpp diggante fanweer at ak juróom jàpp ñeent fukk ci la bi muy sañ ci dëkkam yi mbooloo mii di ko topp muy wéet ci ay barab di sañc loolu lu ñëpp war a bàyyi xel la ci ni baax ndeke foo dégg mbaax rek dañ ko fa wut néewaana fu yàlla joxe jaam cërëm bii lu dul ni da koo wut waaw walladina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana la suñu borom wax gaa ñi nga xam ne dañuy jub ni dañuy jihaat ci nun yàlla den leen teg yoon wañuy jaar ba yëg si fi nun waaw wa man yuhaajir fi l ardi muragaman nu ko waxati wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fi l ardi muragaman kasiran wasaa waaw képp koo xam ni gàddaay nga ci yoonu yàlla suuf soo dem di nga fa fekk suñ borom waajalal la suuf soosu borom daaru tawfiix bii la amoon moo tax ba muy Makka Faal ba muy leex ba muy banaana ba muy xump fépp fu mu dem rek fekk fa boromam ci biir wut mbaax gi borom daaru di wut mbaax nag di ko wutal ñim àndal tax muy randute ci ay suuf noonu la dan wute mbaax ci képp ku ko jiitu ci digganteem ak boroomam rek mu doxale la digganteem ak boroomam ndax ba muy nekk nootoo ca kër baay taxam ba Biram Isa Njaga Njaay da koo jàppe woon muy ki dox digganteem ak boroomam ba muy nekk Ndogal Jeng ca Sëriñ Mor Mandaw Jeng dafa jàpp maam Mor Mandaw Jeng muy ki dox digganteem ak suñ boroom bi muy ñëw ci sëñ Madina dafa def sëñ Madina muy ki dox digganteem ak boroom waaye ku ne xam na ni sunu sëriñ Seexna al Xadiim jëfandikoo na wérdu qadiriya bi way juróom wàcce ci la ko fekk sax ginnaaw bi jël na wérdu tijaaniya jël na yi wérdu sazaliya mu ñetti awraat yépp sëriñ bi jëfe na ko waaye bu ci nekk nag wut yàlla rek la woon namm ci yàlla jëm ci yàlla defaru gu leer guy defare booba loolu la sëriñ bi doon moo tax borom daaru it bi mu nekkee di liggéeyu tijaaniya doxale sëriñ Madina digganteem ak boroomam bi ko leeru sëriñ Tuubaa bi gi gëndee nag la daal di jàpp ni nag war naa gën a yàkkali ak bëggam ci suñu boroom ndax nit yàlla it bu ñuy def sayru bu ñuy dox jëm ci yàlla jamono bu ne maanaam seen tey june da leen di xeebloo seen démb mooy li bokki taalibe yi wax naan tey Sëriñ Tuubaa june day gàcceel démbam waaye nitu yàlla tayam june day gàcceel démbam maanaam yittey tayam day gàcceel yittey démbam waaw day gàcceel yittey démbam moo tax nit yàlla yi am na ci ñoo xam ni guddi goo xam ne guddi buñ ko rëccee nelaw bakkaar lañ ko jàppe waaw am ñoo xam ni biddanti dañ koy jooy biddanti am ci ñoo xam ne bu ñu nelawoon guddi njël jot ñu yeewu donte deen jaamu yàlla waxtu ñu doog a nodd suba it deen ko jooy li ko waral mooy la leen di rëcc ci yàlla mi xam doy yàlla yaatu yàlla mu nekk waasiun alim moo tax seenu bëgg ci yàlla jamono bu nekk day yokk borom dër nag ak bëggam ci suñ borom dolliku ba bëgg googu ak yitte jooju daal di koy wan leeru Cheikhna al Xadim mu jóg nag wuti sëriñ bi lan la dañu yokki mooy ak defaru lan la dañu fàggu ji mooy ak mën a defare loolu rek mooy li ko taxan jóg te ba mu demee ci sëriñ bet diir bu gàtt rek la ñu am ñu xam ne loolee mu doon wut am na ko ndax bu ñu setantalee jaaruwaay bi mu am ci digganteem ak sëriñ bi nga xam ni noonu
noonu nga xam ne sëriñ bi dafa am ay xejj yoo xam ne suñu boroom moo leen waajaloon ngir ñëw sëriñ bi waaw dafa mel ni dafa am ay jëmm ay kàngam ay rijaal yoo xam ne ay murid ay saadiq ay saadiquun al awwaluun yoo xam ne suñ boroom da leen a waajal ngir jëmmi sëriñ Tuubaa rek nga xam ni bu sëriñ bi ñëwee ñoom ñoo koy dar nga xamee ni yonent yàlla Iisaa suñu boroom da ko waajal ay xawaariyiin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom waajalal ko ay saxaaba ñu di leen tudde ar rijaalu xawla rasul muy gaay yi nga xam ne ñoo ko toppal waaw ñu di leen séddale ci ñaari xaaj muy muhaajiruun ak ansaar ñooñu tànneef yi ca muhaajiruuna yi ak tànneef yi ca ansaar yi suñu borom da leen a waajal ngir ñu war a doon ñii dar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seexna al Xadiim suñu borom da ko waajalal ay jëmm yu koy dar yoo xam ni ñoom seenu leer dina mën a détecté ci mbaaxu sëriñ bi nag lay doon maanaam ci mbaaxu sëriñ bi ñoom seen jëmm yooyee suñ borom dee ca def leer gu mën a nangu leeruk sëriñ bi waaw loolu nag am ci ñu ci yàlla tànn ci biir réew mi Kajoor Bawol Jolof Njaambur Siin foo ci tànn rek am na fa ay tànneef yoo xam ni suñ boroom may na leen ay leer yoo xam ni leeru sëriñ bi da leen di xëcc seen laa seen leer googee leeru sëriñ bi da koy xëcc looloo waral ñu bari wommatu moo tax sëriñ bi wax wali qaada ahbaban bihim uzhiru nuska wali qaada ja mooy fa nga nekk moo xam ca tapp géej gi la mel ni borom dër nga xam ni yaa nga ca fa daru ci géej gi waaye leeru sëriñ bi xëcc la rek mënutoo toog mënutoo yendal mënutoo fanaanal nga ni damay jóg fekki ko bi nga xamee ni borom daru leeru sëriñ bi xëcc na ko ba mu jóg waaje fii ci réew mi ni day dem darul mën naan ca la dégg xew-xew darul mën naan ba waaye xew-xew darul mën naan boobu dañu di yokk ci jaxase ña daan jaxase ba ni ñu taxawaat daal ci sëriñ bi daal na jóge ci réew mi rek ba niñ ko yóbboo Mauritanie nag di sëriñ bi wax ni sama demu Mauritanie sama demu gànnaar wuute na lool ak sama demu géej gi waaw sama demu gànnaar wuute na ak sama demu géej gi loolu la sëriñ bi wax li ko waral mooy demu géej gi ab nattu la woon waaw demu géej gi ab nattu bu suñ boroom tegan ci jëmmam ji la demu gànnaar gi nag moom doon ak pay goo ko suñ boroom di fay sëriñ bi loolu la wax moo tax gànnaar doon barab boo xam ni ña fa fekk sëriñ bi dañoo fekk sëriñ bi nekkaat ci beneen xaal ndax booba sëriñ bi mi ngi ci xaalub di dékku pay maanaam pay yi suñ boroom yi ak may yi suñ boroom tabaraka wa taala yi waaw booba ma ngay dékku pay ya ak may ya loolu lu ma ta bàyyi xel la barab boobu nag di gànnaar wala Mauritanie foofee la boroom daaru jébbaloo foofee la jébbaloo ci barab bu ñuy wax sëhwatul ma ñenn ñi di ko wax xumaak ci atum raama shahid na bi karamin waaw ci la boroom daaru def wàccaay lu mag ànd ak mbooloo maag yëngu ba mu doon yëngu ci boroomu mag lépp rek dim demee daal di koy jébbal sëriñ bi daal di doon kenn nag ci ñiy déglu sëriñ bi ci seen lépp waaw sëriñ bi it ginnaaw moom daa ñëw ngir di raxas ay ndab di raxas ndab dog caa sotti am jëmm yoo xam ni bu ñuy ñëw
seen ndab mën naa fees sax jëkk ñu ñëw ci sëriñ bi, waaye buntu ba ñuy jaare ba xam feesuk seen ndab ak man caa defare buntu boobu xamuñu ko. bu ñëwee sëriñ bi ubbi leen buntu boobu, nga xam ne sëriñ bi moom ubbi bunt yi, ndab lu deful dara mu def ca feccali ndab, wala jëmm joo xam ne bi ngay ñëw sa wàccaay yëpp, ndax ko mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi nee na sëñ Mor Jaara nee na ku ñëw ci Sëriñ Tuubaa ku ne dangaa ñëw ngir mu feccali sa ndab wala mu duy ko, waaye Mouhamadou Lamine Gaye bi muy ñëw ci sëriñ bi moom ndab lu fees la indaale. nga xam ne kon ndab yi tolloowun woon ci sëriñ bi. misaal na ko ci bu leen ma gërëm leen law bi, bu leen ma xarab leen law bi. kon kenn ku ne sa ndab suñu borom ma ko yatt jox sëriñ bi, boo ñëwee nag ndab la toll na la ko sëriñ bi duyee. bu fekkee muy borom pastif wala borom dogg goo xam ne it maanaam ku yàlla waajaloon la ngir ñëw sëriñ bi it, day mel ni keroog la njëkk a gisee sëriñ bi ci zaahir, waaye ab giseem ak sëriñ bi ci baatin loolu mën naa nekk ci aalamul arwaax ni ko sëriñ bi waxee, wala ni ko sëriñ bi waxee ni am na ci taalibe yi ñoo xam ni ca azal seenub ànd azal yi la, muy jëkk suñ borom di bind jëmm yi, nga xam ne boo bind ruuxe ay bindagul jëmm yi. am na ñoo xam ne seenub ànd ak sëriñ bi foofa la, moo tax am na ci ñoo xam ne seenu gis ak sëriñ bi ci diir bu gàtt ci la seen lépp yi mate. ku ci mel ni Cheikh Issa Diène ak ñenn ñi nga xam ne am nañu xusuusiya boobu, jagle googu, nga xam ni du jar sax ab ànd bu yàgg, waaye li seenu defaru moom doon na loo xam ne bii ñëw ci sëriñ bi ci bisu keroog la loolay mat, wala diir bu néew, moo xam ay fan la wala ay weer la wala am at la, waaye sëriñ bi moom noonu la mbiram bindoo woon. njaalbeen gii nga xam ni moom la borom daru njaalbeenu ci diggante mu boroomam ci nit dann ak mbaax rek di ko wut, may na ko bi mu ñëwee rek sëriñ bi dal di tàppe mbiram ak mbirum sëriñ bi, nga xam ni dem na ba bu waree wuyu ab woote sax lu doon woote boo xam ne ndaway ñëw wala ab lettre yi ñëw, waaye woote ba muy wuyu ji woote baatin lay doon, sëriñ bee koy woo ci boppam rek. waaw loolu moom am na ci yu bari yoo xam ne sax neexu la nettali ñu di ko dégg, yoo xam ne boo ko nettali woon tey ci mbooloo mu yaatu, manes naa xalaat ni waaw lii ndax nit àggan na ci cëru ci sëriñ bi cër bu toll noonu. ca lii may waxtaan na ma kilifa yi nga xam ne ci mag ñi ànd nag borom daaru lañ jëlee ñu nettali ma ci nettali yoo xam ne wane na ni borom daaru dajeem ak sëriñ bi ca gànnaar du la leen boole, loola boolewu leen, ndax ni sëriñ bi tappee borom daaru ci jëmmi boppam ji ba dara doxul ci seen diggante, loola firnde la ca. xam nga sëriñ bi dafa wax ni damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxinal jinanillaahi, yàlla dafa fa sama dund gi tàppe ko ci ak dundam. nit dina gis mbaax adapté mbaax gi ci boppam, maanaam fopp mbaax googu jàpp ni moom daa war a baaxe noonu, jàpp ni mbaax gi daa war a doon lu mu àndal, lu mu dëkkal, lu mu làngal, lu mu téye, ba mujj mbaax googu moom mu soppi ko mbaax googa. waaw borom daru dogu gi ko tax mu bàyyi lépp ne dann sëriñ bi rek. waaw ba ci makka faal ji mu sancoon nga xam ni turu makkata ni mu màggee, waaye bi mu gisee sëriñ bi dafa daal di bàyyi boppam ak sëriñ bi ci léppam, xam-xam ba, alquran ja, dëkk ba mu sancoon, mbooloo ma ña ko toppoon, tur wañ ko doon wooye, lépp mu daal di koy fob delloo ko sëriñ bi. sëriñ bi soppi aw turam mu doon ci moom bànneex. waaw
fafu lépp lu muy def sax buy tànn dara ci jëmmi boppam ji day jàpp ni tànnu sëriñ bay la wér. ba ci dëkk bu muy sañc sax day sàkk suuf wax sëriñ bi mu xoolal ko mu tànnal ko. waaw tànn gii mu tànn sëriñ bi nag moo mujj foog jëmmam ji moom it seeyal ko ci jëmmi sëriñ bi ba digganteem ak sëriñ bi amatul ndaw amatul leetar waaye lu mën a xew daal moom ma ngay gindi ko ci digganteem ak sëriñ bi. borom daaru digganteem ak boroomam itam wut gi mu dën wut boroomam ci jaar-jaar yi ma wax jaar-waay yi ma wax yëpp bi ko mbooloo mi toppee bi ko sëriñ bi boole lam ko booleel ba mbooloo mi topp ko ci sowu jant ak fépp ñu doyloo ko maanaam lam doon wut daal dinañuy xam ne nag dëgg yi lam doon wut tey jii taxoon ngir mooy mbooloo booy ànd ak ñoom wala bu la mbooloo di topp wala ngay yëngu-yëngu buy tax mbooloo topp la war ngaa fexe ba am seenub añ war ngaa fexe ba mbooloo ma ku ci jàq xelam dem ci yow war ngaa fexe ba mbooloo ma nga doy leen kaaraange zahiran wa batinan. borom daaru tawfiix ji mu am ci boromam mooy bi ko mbooloo mi toppee daa daal di doon ci seen biir koo xam ni ku ci sag rangooñ daan rot ba nga teg ko bët say rangooñ far ci amoon jaaxle ku ci saw fit demoon seen diggante ak seen borom daal am nañ lu leen neex ci ni kii moom doy nañu suñu digganteeg suñu borom waaye doy nañu suñu digganteeg sëriñ bi nga xam ni moo dox suñu diggante. waaw loolu moo tax mag ñi mu àndal yépp mu nekk nag ñoom di doxin woowa waaye jaare woon ko ci sart bu neex te mooy di leen wommat ci xam-xam di leen wommat ci ak jaamu yàlla di leen wommat ci anam gi ko sëriñ bi bëggee. bu ñu delloo ci mbind sëriñ bi mu ngi wax ni man talabal wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an ilsabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. sëriñ bi dafa wax ne képp ku bëgg a àgg ci yàlla na jàpp ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. borom daaru da doon ku jàppan ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi an yulaasima mutian la yamil. beneen sart ba mooy nga jàpp nga taqoo ak toppkatu yàlla boo xam ne du jeng ci zahir du jeng ci baatin du wàcc yoon wi daal. borom daaru suñu borom daal di koy def mu nekk mutii doon toppkat bi yàlla boo xam ni du jeng ci zahir du jeng ci baatin. yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. borom daaru ci jàng ak jàngale la nekkoon ak jaamuloo yàlla njaboot gi ko toppan. moo tax sax bu ngeen déggee nettali bi am ci digganteem ak sëriñ bi ci bi muy mujj a gis ak sëriñ bi ci zahir sëriñ bi ni ko boo demee na nga dénk njaboot gi ñu sax ci jaamu yàlla ak liggéey. maanaam ñu sax ci jaamu yàlla ak liggéey mooy loolaa fa ne yow nag waañ nga di wuyu yi sa borom boo demee nee leen bu fa jóge ñu nekk ci leneen wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'a. lii rek la li sëriñ bi wax daal borom daaru ni ko boo demee na nga wax njaboot gi ñu sax ci jaamu yàlla ak liggéey mooy ña nga woon ci jaamu yàlla ña nga woon ci liggéey waaye nee leen nag nañ ca sax bul génn àddina mukk ñu ni ki nu ko daan digal génn na àddina kon duut nu ko def wala kin ko daan tere génn àddina kon nan ko def déedéet. waaw loolu moo tax sëriñ bi digal ko li wane ni sëriñ bi gis na mbiram léppi borom daaru leer na ko itam mooy wax gam ko wax ne ko boo demee li diir bi gàtt bu kenn dégguma ko wat
boo demee li diir bi gàtt gàtt bu kenn dégguma ko woon waaw loola da nga ko ci déggee maanaam da nga ci déggee ne nañ ca sax ja wane na ni njaboot gaa ngi ci jaamu yàlla ga waaye nag yëllul nga jóge fa nu bàyyi ko li diir bi gàtt gàtt bu kenn ni yëguma ko woon it loolu wane na ni borom Daaru du fi yàggaat te fukki fan ak juróom la dundaat ni ko mag ñi nettalee bi ko sëriñ bi joxee ndigal loolu fukki fan ak juróom la dundaat sàngaay la mu sàngoo ak la sëriñ Macun Njaay sàngoo ak la ñu maam ñaaki bi sàngoo yépp borom Daaru ko indaale bu ñu seetloo taqoo gi may wax ni moom la aman ak digganteem ak sëriñ bi ba ni sëriñ bi dañ yaree di ni tàggateeg di ni saytoo njaboot gi moom mu nekkan ca loola xam nga sëriñ bi Cheikh Sidiya daf ko wax ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jiili sarwaaka yow daf yarekat nga boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dan yaree nga yaree xarfan bi xarfin bàyyiwu ca dara yokkoo ca wàññiwu ca loolu la ko wax dafa am ci njaboot gi ànd na sëriñ ñoo xam ne tawfiix jooju lañ am mooy ni sëriñ bi dañ yaree ndax tërbiye gi sëriñ bi dañ tërbiye mag ñi di leen tërbiye ci xaal di leen tërbiye ci himma nga xam ne ci diir ba gàtt ñu duy seeni ndab loolu borom Daaru da koo roote woon ci sëriñ bi rootan na loolu ci sëriñ bi ndax sëriñ Baara Sàmbu suñu maam sëriñ Omar Ngooni mi ngi nettali ni kere bi sëriñ bi amee ndigalal sanc ca Daarul Muxti maanaam am fa kër ndax booba maam Cerno ku doy sëriñ bi la ba bari na ñoo xam ni da leen daan sant ñuy ziyaar borom Daarul Muxti daana leen sant ñu di ko seeti am na ñoo xam ne daa santan na leen ñu wut fa dëkkuwaay borom Daaru bokkoon na ca ku ñuy wax sëriñ Omar Ngóone di soldaaram ba moom it yàgg naa doy magam ja borom Daaru moom la sanc loo ji wan Daarul Muxti waaw sanc ba nag yàggul ndax bay nañ fa nawet ba nawet ba jeex sëriñ Omar nee na bay na fa gerte ak dugub mbay mu nongu nee na ba may dem ci nawet bi boobu maa ngi fekk suñ Baara Sàmbu maami waa bokki càmbeen yi dëkk palen dént nee na booba maa ngi ko bàyyi ci yéegub góor yàlla sutugu ci jigéen waaw waaye nee na bi ma ñëwee ci ñeenti weer yi fekk naa borom Daaru duy ko ba muy fengat waaw léegi loolu liñ koy dégge mooy sëriñ Omar mii moom itam bi muy dem lu ko won ci baatin ni suñ Baara Sàmbu fii la ndabam toll bi mu dellu see lu ko won ni fii la ndabam toll loola wane na ni borom Daaru ñi mu àndalan kenn ku ci nekk am na mbirum biir mu nekkan ci yow moo xam ne nga xam baaxe ko ñenn ñi ak nga xam nëbb ko ngir wàllu yi moom dañu wax ni muy ragale feeñalee karaamaam mooy ni jigéen di nëbbe baaxam waaye ñi ànd nag borom Daaru moom suñ boroom tëbban na leen ci seenu ànd ak borom Daaru ñu daan xam lu bari di gis lu bari itam borom Daaru ñi mu àndaloon noonu la seen mbir meloon kenn ku ci nekk du yenn na sa ndab te loola moom moo ko wax bi muy joxe doomam yi jigéen yi te di ko jox ay taalibeem ndax loolu it nee ñooy nag dëgg yi ngor la dëgg yi nawloo nit ki la dëgg yi wekk nit ki la mooy ki nga xam ni daa bàyyi ay bokkam ñëw jox la boppam di xëy ci sa mbir ngir doxale la digganteem ak boroomam dem ba war a denc ci soxna nga ni moom kat ndab luñ daan raxas la ndab na xanaa doo ko raxas ba noppi di ko jébbal ab jàmbur naa ko yekk ci man sama ndab bu ma ko raxasee ba noppi maa ciy njëkk a yekk
lii bii fikra moom borom daaru lañ njëkk a dégg ku ko wax waaw sëriñam ba nag mën na ni ca la ko roote muy Cheikhul Khadim ndax gis na ni sëriñ bi njabootam bu jigéen gépp noonu la da leen a tànnal ay maanaam da leen a tànnal ay géej waaw da leen a tànnal ñoo xam ni xam na ni seen ndabul barke la borom daaru daan yëkkati ay doomam di ko jox njaboot ji ko toppoon ku ci mel ni rakkam sëriñ Ibrahima Ngoneti ne mu joxoon ko soxna Mati Fall ku ci mel ni sëriñ Mudu Ba Makka mu joxoon ko soxna Xawa Ndaw Fall sëriñ Mudu Fall Ndand mu joxoon ko soxna Rahmatu Fall sëriñ Abdoulaye Maram Ngom mi sëriñ Abdoulaye Guèye mu joxoon ko soxna Fat Fall Touba waaw borom daaru nii lañ gis mu daan ni defee waaw ba ci sax loo xam ni fekkiwu ko waaye am na ginnaawam te ak bëggam la nag ak bëggam la ndax Sërif Xasan Fall mi nga xam ni kenn la ci doomi Cheikh Ibra Fall yi te it mu ci boroomu jagle moom itam topp na jéego booba diggante way juróom wa Cheikh Ibra Fall ak borom daaru mii doon rakkam topp na loola mooy ba jël si soxna Xadi Fall ci la jàmbaar ju mag ji Cheikh Moustapha muy sëriñ Amdi Xadi soqi ko waaw loolu wane na ni borom daaru li ko gën a na neex ci àddina moo doon nit ku am cër ci boromam ndax bi mu wutee cër ci boromam ñi ànd ak moom mu wutal leen ko ba ma noppee dañuy doomi jigéen yi mu jur sax da leen di wutaaleel cër boobu ca bokk na ca la leen koy wutal mooy gannaaw ñu am ngërëm lañu ndax jëmm yii fi man am nañ sama ngërëm te man am naa ngërëmal Cheikhul Khadim jàpp naa ni ñii daal ku ma leen booleel daan am ngërëm moo tax mu jël njabootam gu jigéen googu joxe leen ku ci mel sama maam suñu Ibrahima Mbeng mu joxoon ko sama maam Caani Biram Géey maam mën naa ni ñi ko daroon daal doon ko liggéeyal doxalee woon ko seen digganteeg seen borom la yëkkati woon ay doomam di leen ko jox borom daaru nag bari na lool fu mu ko tudde rek sama xel dem ci turandoomu sell wa muy suñu maam Ibrahim alayhi salaam ndax dafa bari lu feeñ ci ak dundam dafa bari lu feeñ ci dundu borom daaru te dafa feeñoon ci dundu suñu maam Ibrahim alayhi salaam mooy suñu maam Ibrahim alayhi salaam ak bëgg yàlla ma ko bëgg a jaamu yàlla yépp ci ndaw la woon maanaam ci ndawam la ko jëlee ba ci magam moom da ko xëye da koo gonto suñu maam Ibrahim loola di lu ko borom daaru duppi suñu borom tabaraka wa taala wax ni inna Ibrahima kaana ummatan qaanita sina Ibrahim daal aw xeet la woon waaw am nation daal la ko suñu borom defoon borom daaru mii noonu la mbiram meloon boo xoolee ñu mbokkal ci askanu paaleen xool sow jant li fi nekkoon ci ay kilifa ci ahlu njaayeen ahlu waddeen ahlu mbéyeen ahlu sambeen ahlu ngéyeen ahlu njaayeen nga di ko topp ahlu mba ahlu paalin ñi ko dar ñëpp mu am gis-gisu fabaat ay doomam jox leen ba tey askan yooyaak sant yooyu wëlbatiku lépp doonaat gennu njaboot nga xam ni koo ci jàpp yoway moomay yow inna Ibrahima kaana ummatan qaanita loolu mu nuru ko Seydina Ibrahima alayhi salaam doonoon ab ganelaakoon doon ab dalalaakoon di dalal ay nit di leel aw nit di jaxasoog nit ñi balaa añ daawoo yi gan balaa reer daawoo gan balaa am mbégte gan dafa ñëw borom daaru itam dundam gépp moo daan gan ndax mag ñi nettali nañu ne toolam yi mu aman ci diggante Lorin ak Banaana ba
booba jamono neexul, xeeti njël yi samp ko amutoon, amul samp njël xam ni ñaan togg ak yu ni mel. nee ñu booba ci ñi njëkk a bay pataas ci réew mi la bokk. day bay pataas nee ñu lawtan ga benn tubaab moo ko joxoon. nee ñu buñ bayee pataas ba mu ñor dañu koy yëxal fa mu nekk, teg ay cin, teg ci ni mu nekk ci tool yi ak taalukaay yi, naanukaay yi, siyaan yi ñu defar ba mu jekk indi te siyaan bu ne ñu teg ca naanukaay. nga xam ni jaboot ju dox ba ñu yëg si rek da ngay daal dem jël cin teg, jël ci pataas bi booleeg ya fa nekk, togg bu ñoree nga daal di seppi jëfandiku, jox say doom ñu jëfandiku, nga tàng ci ndox mi naan, booy jàll nga jàll, booy togg nga togg. nee ñu lii borom daru dafa daan def. waaw mbirum boppam la woon. borom daru bokk na ci lu mu nuru Seydina Ibrahima alayhi salaam mooy dogu ga, mooy asm. te xam ngeen ni ci xoqal bu kaaw sëriñ bi mi ngi wax ni bokk na ci yi yóbbu nit ca yàlla, bokk na ci asm mooy dogu. fasbir kama sabara ulul asmi min ar-rusuli. indi saa sallam suñu borom doo ko ni muñal ni ulul asmi mu ñëwoon, na nga ni muñi. waaw borom daaru bu ñu la waxee jaar-jaaram, Lugug Faal ma nga ca boori Pekkees, Nooto ma nga ca booy dem Kayaar, Ndogal Jeng ma nga ca wet ga jëm Ngaay Mexe, nga ni diggante Ngaay Mexe, Tawafal, Madina Bay, man nga ni diggante boobu ca la Ndogal Jeng nekk. xoola fa mu jógee, fa mu jaar ba ni mu ñëwee Madina Bay, ba ni mu ñëwee ci wetu géej gi, te amul benn jaarowaay boo xam ne da ngay mën a wax ni ay gawar lay daw, maanaam day daw ay ceddo yu mu bañ ñu lor ko, wala nga ni dafa séq ki noonam ñu di ko wër. déedéet, fu mu yendu wut yàllaa ko fa yendal, fu mu fanaan wut yàllaa ko fa fanaanal. loolu Seydina Ibrahim da ko defan digganteem ak boromam, muy dogu ga ak wut gëm den wut suñu borom, ba suñu borom seedeel ko moom Seydina Ibrahim ni ku matal kóllëre la. wa Ibrahim alladi wafa. borom daru doon ku matal kóllëre ci biir ay bokkam, ngir kum bokkal ahlu paaleen, ngay bàyyi ci moom, ngay mag ci moom, ngay rakk ci moom, du ngeen rusa daje fa kanamu suñ borom kaw dajale leen, uuf leen, yiir leen, fab jëmmi boppam ja tàppe ko seen jëmmi yi, seen lépp di benn. loolu doon ak matal kóllëre ci moom. lépp nag mu jaare ko ci buntu xool la ca yàlla bëgg, ak la ca dëpp ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak lan moo cay njàngaleem sëriñam ba Cheikhul Xadim. ci lii daal la borom daru nekkoon. moo doon am xëyam, moo doon am ngontam, jaamu yàlla, liggéey, jàng ak jàngale. moo doon jéego borom daru, musu koo booleeg dara, ba ni mu wuy jee sangam bu tedd ba mu fa jógee fukki fan ak juróom la am, daldi wàcc liggéey, ñu denc ko fii ci Daaru Faal ci barabam bi mu wàccee fii ci Daaru Faal itam, wàcc ga ni mu demee mooy borom daru waajal na ay mbay ba mu sotti. nee ñu benn bis mu toog di jàng alxuraan ci bémtañi gi ba yàgg mu woo suñu maam Ali Sall ni ko demal nga wool ma Yuusu, ma nga ca Lorin, mooy tool ba ko suñu maam Macoon Njaay joxam. ba mu ko wooloo ni ko nag boo demee wax ko rek nee ko Sëriñ Tuubaa dama woolu ci dama koy wuy ji. ca la waajal yam mi waajal yépp dem jaareem. ba mu demee ziyaara sëriñ bi ca la ko sëriñ bi dénke woon dénkaan loolu
ba mu ko yiwi ko Ibrahim boo demee na nga wax njaboot gi ñu sax ci jàmm yàlla ak liggéey. borom Daaru nee na mu wax ma ko ñetti yoon doo ko àggale ñaan gi. nee na ba ma jógee ba dox juróom-ñaari jéegu mu ni ma Ibrahim nee na ma wuyyu nee na mu ni ma boo demee li diir bi gàtt-gàtt bu kenn ni dégguma ko woon. sëriñ bi moom buñ la nee sëriñ bee digle ri da ngay xam ne loolu ndigalu sëriñ bee. neeñ ca la ko jox gaal goo xam ne da ko ni bu mu laal suuf lu dul fasab ruum nga xam ni ñi borom Daaru àndal ñoo koy awante ci njaarim ci kër sëriñ bi ba ca saxaar ga. ci biir saxaar gi nee ñu dañ koy téye ba wàcc Cees nee ñu biñ ñëwee kër maam ma Kodd Jeng gi mu nekk nee ñu dañ koo tóojal maam ma Kodd Jeng moo doon way juru maam Tuuba Jeng way juróom la woon wala mu doon jigéenam góoreetuma ci diggante boobu. nee ñu nag ca la siyaar yi Cheikh Ibra Fall ndax boobu sëriñ bi da ko na nga jaar fa Cees fa sama Ibrahima Fall nga ziyaar ko. sëriñ Morma bi loolu sëriñ bi digal na ko na nga jaar fa Cees nga ziyaara Ibra Fall. nee ñu sëriñ bi daana digle loolu waaw. bi borom Daaru fanaanee Cees dal di xëye fa ca saxaar ga ñëw ngaay ñu indil ko fasam mu dal di takk. nee ñu bi muy yëg si Daaru Fall timis jot na mu duggee ci buntu sowo bi ñu dégg yëngutu bi am ñu jaare ci buntu penku bi di tàggee si suñu maam ñaaki bi mu wàcc liggéey ca Lambaan fa la wàcc liggéey. maam ñaaki ay njabootam ngi diggante Daaru Bey ak Jogo kër ma tëgg ak yeneeni barab yu fasanti ko. bi ndaw yi tàggee si suñu maam ñaaki bi ñëwee dal di yëglu ni ana kilifa gi. nee ñu ñi njëkk a jot nañ leen ni fukki fan ak juróom yi daa génnoon. am ku ni yëngu mi ma dégg noru na yëngu ab yëngoom. ñu tekk ni tuuti borom Daaru daal di yëglu ñu daal di yëg ci néeg bi yëgal ko ni ko suñu maam ñaaki bi dafa wàcc liggéey. nee na mu ni waaw ma ne sama sang bu tedd ba joxoon na ma gaal ni moon bu mu tegee ci suuf lu dul fa sab ruum. loola nag man ba tey jàngete naa ca ne ruumu borom Daaru boobu day Sëriñ Tuubaa def na ko muy ab xoromam. waaw ndax la teggi koo ca ruumu sëriñ bi fa ko sëriñ bi ni ko mën na faa laale waat suuf barab boobu mat naa jàppe lool muy barabu Sëriñ Tuubaa mat na caa waggar lool muy fii ñu koy gàmmale tey moom mat na caa bàyyi xel mat naa waggar lool foofu nga xam ne mayoon na ko ndigal ni ko moom bu ma laali suuf fu dul foofa loola wane na ni barab boobu pàggute fi sëriñ baa fa nekk. nee ñu nag bi mu ko tijjee la fekk ñetti càngaay nekk ci ak laj fa lañ yéen ca waajal yépp ma daal di yëkkati benn bi jox leen ni leen ñu waajal ko ci. waaw ñu toppatoo ko ca ba bis ba dellu see suñu maam Macun Njaay wàcc mu waajal ko ci benn bi denc ko dox juróom-ñaari jéego ni ma fi jógee nañ ma denc fii ba juma ja dellu see ne ñu moom borom Daaru moo wàcc ñu sàngee ko boobu ñetteel ba ñett yooyu ñoom ñoo ko sàngoo. waaw maam ñaaki béy maam Macun Njaay ak borom Daaru ci ak taxawoom xam nga sëriñ bi da ko boole woon ak kóllëre sëriñ Mor Kumba Kan ca Mauritanie. borom Daaru amaata wóllëre sëriñ Morma bi ci seen diggante ak sëriñ bi. sëriñ Mor Kumba Kan dafa jógee cib tukki ñëw ngaay daal di wax ni man de sama xarit ba gëj naa koo dégg ci gëj ko gës xaaral ma seeti ko. bi mu ñëwee suba gi mu yëgsee fekk na borom Daaru wàcc ban waajal ko ba noppi. am na ñu wax ni jullee na ko am na ñu wax ni moo ko njëkk a jullee
fekk boobu sëriñ Morma bii mii nga xam ni moo ko dalal njàngum xam-xam moo ko njëkk a sancal Màkka Faal moo ko njëkk a dencal soxna moom it jógee na njaareem ci tukki moom it tukki bi mu mujj a gisee sëriñ bi ba am ndigalul jaar ci Cheikh Ibra Fall moom itam nee ñu bi mu ñëwee Ngaay Mexe fekk na bi ko sëriñ bi yiwee daf ko ni sëñ Morma bi Ibrahima Fall day yittewoo na la boo demee na nga daal di jàll fa moom nee na loolu rek la ko wax yittewoo na la boo demee na nga daal di jàll fa moom waaw sëñ Morma bi jóge njaareem jaar Cees ñëw Ngaay Mexe nee ñu ba mu fay ñëw ma ngay guddi ne yoonu borom daal woo meloon mu dem fanaani Madina bi moom itam jëloo fa njël mu teel war aw fasam ànd ak i mag bi mu ñëwee nee ñu bi muy yëg si xaw naa naaj mu fekk waajal nañ borom daaru ba wàcc na ba ñu waajal ko ba sëñ Mor ko mbakk nañ ko njëkk jullee ñu yëkkati ko yëkkati jugul ba ñu wax ni soxna Fat Fall Tuuba na jaar ci kanamam ndax xëy na daa siisu ni ko mag ñi baax ko waxe nee ñu daal nitut lañ gis fasu sëñ Morma Bey bi mu ñëwee wàcc moo ko jullee ñu denc ko léegi nag foofa la ko sëriñ bi waxoon ne ko na nga daal di jawali fa Ibrahima Fall dalaa soxla loolu mën naa nekk ni muy yónnentu sëriñ bi loola mooy ndigalul mu ñëw jullee ko xëy na loola it moo waral borom daaru bañ ko yëkkatee jugul maanaam doon nekk jëmm jooju jógee ci sëriñ Tubaa yebal ko fa moom mën naa tekki ni moo taxoon bi nu yëkkatee jëmmam jugul waaye noonu daal la wàccaay la mel ñu denc ko foofu ci barabam bu tedd bi ci Daaru Fall loolu ci atum 1920 la rakkam ji ñuy wax sëñ Ibrahima Ngoone Tine daal di fii des daal di óof njaboot gi kon mbokk yi lii lañu tënkoon ci dundu borom daaru ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin